Abdoulaat yanu moom yaa man boro. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaar fii ci kër Serigne Cheikhouna Mbacké moom Cheikh Abdou Lahad ñu fas yéene ànd ak seen site bi di Soldar TV fas yéene dalal tey suñu jëwriñ Cheikh Abdou Lahad Diop ku ko xam-xam di jëwriñ ci kër gi bokk ci daayira Ahbab muy daayira bi nga xamante ni tey mu ëmb donga yi ak mboolem jaar ci daara ji ak ñi fi nekk ba tey ñuy def ay liggéey yu am solo ci màggal Cheikh Abdou Lahad depuis daayira Ahbab sasu ba léegi xam naa toogaa bi dafa xaw a yàgg nag moo tax jëwriñ ñu ngi jéggalu bu baax njëkkanteeg temps bi rek ngir gëñ dafee bañ dafee teelu gën a yàgg ñu di la laaj daayira Ahbab seen doxin ci kër sëriñ bi ak seen diggante ak mbokki taalibe yi nga xamante ni tey ñu ngi ci daara ji ak ñu niwul ci daara ji ak mbokk yi nga xamante ni tey mooy ba ñu ne ci biir kër gi yëpp muy daayira yi ak mbokki taalibe yi nga xamante ni tey ñi ngi ànd ak yéen jotaay bi yëpp kon Cheikh Abdou Lahad bisimilah ñu fas yéene am ay kàddu ci yow. dañuy wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu Soldar TV ñu ngi leen di siyaare bu baax. ñu ngi lay teelu siyaar baax Cheikh Abdou Lahad di rafetlu bu baax seen taxawaay seen initiative ci màggalu Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Lahad di la wax ni sëñ Cheikh ñun ay donga lañ yoo xam ni ginnaaw bu donga gi wéyee dañu doon ay doom ci sëriñ bi ndax ginnaaw bu ñu suñu waajur yu yëkkatee jox ñu sëriñ bi man maa ngi dem daara 1984 maa ngi yiweeku 2001 je crois que def nañ 17 ans kër gi yaakaar naa ni lu bëree bëri fi la ñu fekk. dëgg la. di sant bu baax. alhamdulilah Serigne Cheikhouna moom mi nga xam ni moo ñu tette moo ñu jàngal moo ñu xamal nu ñuy ànd ak doomu aadama yi. ba tey jii ñu mën a egsi fii ñu egsi loolu ñu ngi ciy sant bu baax daayira bi nag daayira bi mu ngi ñu ngi ko sos 2024. 2024 bi ñu jàll. astafurlah 2004. 2004 lañu sos daayira bi. daayira bi ñu koy sos ñu ngi ko sos ni ma la koy mën a waxee aal. aal ndax aal ji mooy. dañu gisoon ni. kilifa yi nga xam ne dañuy ñëw ci kër gi. bu ñu ñëwee dañuy siyaare sëñ bi rek départ dem. donc loolu ma waxtaan ceeg lu mat ñetti nit ci donga yi. ni leen war nañu jéem a taxawal benn daayira boo xam ne dañ ci laaj sëñ bi ndigal nga xam ne ci ndékki ak bernde ci ndékki rek lay jëm ci bisu màggalu Serigne Abdou Lahad biñ ci waxtaanee ba déggoo si ma ne leen man de dama mënul duggantu. dama bëgg lépp lu ñuy dugg. te di ko jëmee ci sëriñ bi. mu nekk loo xam ni dañ koy jàpp dañ koy fonk. waaw ma ne leen nag foofa dama fa xasoon ni leen man ba muy des mennum man. incha allahu rabbi daayira bi du fay ba muy des mennum man. dat jaral na ma dajale lu ma am dem jox sëñ bi ni ko lii mooy Al Ahbab bi. foofu lañ ko tënkee woon Abdou Lahad Dieng ak Modou Thiam ñun ñett ñi ñoo ko njëkk a waxtaane bi ñu commencé ni Al Ahbab bi ak ni muy doxee ci kër sëñ bi. doxin yu am solo lool. sëriñ bi rafetlu ko lool. ndax buñ la nee 2004 ba tey. 2004 mu ngi bëgg a nekk ay at yu bëree bëri. yàlla diñ suturaal saa yu màggal gi ñëwee danañ ci def lu ëpp million. ci ndekki yi. loolu nag sant yàlla la. alhamdulilah ndax tey rek boo xoolee ni ma la mën a defal ci lu gàtt rek. nag bi ñu jënd rek ñu ngi ko jëndee 560 000. fayal ko 7500 francs mu ñëw fii. kon day nekk 567 500 francs. macha allah. donc yeneen yi ànd ak nag bi ñëwagul. ak lépp luy naan. lu mën a berndeel nit lu mën a bégal nit ci bisu Sëñ Abdou Lahad bi. dañ ciy taxawee. donc ba ci kaw ci nag. ba ci musuwaar. lépp dañ koy taxawee. waaw jërëjëf mu mel ni Cheikh Abdou Lahad ñun jot nañ faa xaw a jaar ci bëccëg sax. gis fa teraanga yu am solo lool. ci ndigalu Sëñ Fallou Gala Sylla mi ñu yebal ngir ñu saytu ko. jaar nañ ci waañ bi it gis mbokki soxna yi taxawaay bi ñu taxaw. mu mel ni dañoo engagé beneen engagé bu bokkut bi ñu daan doxee. maanaam secret boobu lan la.
waaw xam nga secret bi ginnaaw bu ma jiite liggéeyu Al Ahbab bi lu mat daanaka fukki at ak ñaar ma xool ni léegi am naa samay rakk yoo xam ni fukki at yeeg ñaar yëpp ñu ngi ànd di liggéeyal sëñ bi ci ndekki yi ak bis bi comme léegi yàlla dogal na ñu ngi jëm mag tuuti te lépp looy def te bëgg mu continuer da ngay xool sa ndawi réew nga teel leen koo xamal jéem leen a teg ci ab yoon ma xalaat ni kon xale yi nga xam ne sës nañ ci man comme sëñ Fallou Galas Sylla sëñ Abdou Lahad Sylla ak ñeneen ñi daf may jaral man ma jël sama place lu baree bari ci Al Ahbab bi jox leen ko ñoom ñu continuer liggéey bi macha allah bi ma gisee ni loolu laa gis ni moo gën a mën a doxal liggéey bi xooluma ay cër ak yooyu ndax ñun lépp am nañ ko sëriñ bi defal nañu lépp ci kër gi bu dee ci cër la ci taalibe yi xam nañ ñu xam nañ ñun ñooy kan xam nañ suñ taxawaay ci sëriñ bi donc yaakaar naa loolu moo ëpp solo ci lépp dëgg la xale yu ndaw yi sax xam nañ suñ taxawaay kon léegi ñun amatuñu lenn lu ñuy war a mën a kale ci liggéeyu sëriñ bi wala lu ñuy mën a xool ni lii kat war na mën a yóbbu liggéey bi ci kanam ñu di ko bañ a def macha allah bu boobaa dama jël sama responsabilité yëpp jox ko xale yi ni leen dox leen maa ngi ci seen ginnaaw xam nga tamit xale ku ko kaata mu jooy dëgg la bi ma leen jàjjee teg leen ci ab yoon ñoom tamit ñu dégg sama ndigal nangu liggéey bi dafa gën a yokk macha allah dafa gën a yokk en même temps jigéen ñi tamit wax dëgg yàlla ñu ngi sant soxna maam Boussa Gaye soxna Abdou Samad Gaye moom sax war nañ ko mën a soxla fii ci plateau bi waaw waroon na ñëw ci plateau bi nag waroon na ñëw dinañ ko jëli waaw dañ ko waroon na woo mu ñëw ci plateau bi ndax góor baax na jigéen baax na te l'islam góor ak jigéen ñoo ko seq kon nañu jéem a xool soxna maam Boussa mu ñëw bu ma jógee mu ñëw ci jigéen ñi wa ilaa mu ñëw toog boog sax ñu bokk émission bi ndax loolu dafay am solo ne ko na ñëw wuy si ma fii waaw jërëjëf ba tey Cheikh Abdou Lahad dañoo gis diggante ahbab ak sëriñ bi am na cofeel bu ci am boo xam ne tey ku fekk seen jébbale rek maanaam foo tolloon ni nga koy yokk ndax maanaam cofeel gi sëriñ ci am ci ñoom mu mel noonu pas-pas dëgg moo ko waral ndax dafa am loo xam ne yaafus mënu ko ak it ni ngeen tënkee ndaw ñi tënk ñi ne ci daara ji ak ñi nga xam ne dem nañ ba jóge ci daara ji ñëpp doon benn mel na tey ku nekkaat ci biir daara ji loolu lan la waaw xam nga sëñ Cheikh gis nga nit ki lépp looy nekk na nga ci am ngëm-ngëm gis nga sëñ Cheikh nit boo demee bay naan sàngara sax bul naanatu naanal ba mandi sëñ Tuubaa tamit mbiram noonu la boo ci dugg da nga ci dugg ba jeex ndax loolu moo lay jëriñ dëgg la boo gisee dañu nekk ci yoonu dëgg rek yoonu dëgg boo ci jaaree mën nga commencé mu wéet dëgg la mais yàgg-yàgg day xumb parce que ci dëgg nga nekk liggéey bi mooy commencé ci sëriñ bi yam ci sëriñ bi sëñ Abdou Lahad sëriñ Cheikhouna taalibe yi dëgg la sunu lépp foofu la donc foofu nag la ñu woo mbokki taalibe yi ñu nekkoon ci daara ji am na ñu si participé ñoo xam ne sax nekkuñu woon ci daara ji am na ñoo xam ne bi ñuy nekk ci daara ji xañ na booba ñun ñëwaguñu ñu nekk ci réew mi ak bitim réew donc ñi nekk bitim réew xam naa loolu laajagoo ma ko waaw bu fekkee da nga ma koy laaj ma bañ ci dugg ba nga laaj ma mais ba ma ko laajul ma am lu ma ci dugal dinañ ci ñëw ndax dañuy faral di dégg ku ci mel ne sëñ Abdou Lahad Ndiaye Thial wala si Ibrahima Seck ak sëriñ Samad Gaye bi nekk Turki di sa jaar nuy waale suñu Baye Fallou di ko ñaanal mu am tan bu baax ndax mel na ne xaw nañoo dégg am ndox mu ko dal ci bi ñu jub màggal gi si Abdou Lahad seen diggante ak ñi nga xamante ne ñu ngi ci génn ci ne bitim réew waaw ndeysaan sëñ Cheikh yaa ngi may fàttali ndax xel day fattu te nit dañ ko bind ci matadi dëgg donc ku ñu bind ci matadi doo mat 100% mënul nekk Serigne Fallou Touré ndeysaan ñu ngi koy ñaanal bu baax comme loolu noonu tiis woowu ko dal ñu ngi koy ñaanal bu baax sunu borom saafara lépp ci jàmm ak salaam di wax ni comme noonu rek liggéey bi waa bitim réew tamit dañ ñu ci fekk si dëgg la comme noonu nga wax sama jëwrin Abdou Lahad Ndiaye
Serigne Ousmane Mbaye. dëgg la. Serigne Mbaye Fallo Ndiaye. Serigne Ibrahima Seck. Serigne Abdou Samad Gaye. Seydina Omar Fall. Serigne Abdoulahat Dieng. bu Soxna May bu Cheikh Abdoulahat Serigne Abdoulahat Dieng bu Soxna May mu Sëñ Touba. ñooñu dañu nekk ci wàllu bitum réew. waaw mais toujours ñu ngi bàyyi liggéey bi xel. vraiment dañu jàpp ci liggéey bi di ci def seen lépp. ngir rek bëgg li ñu commencé fii. waaw lépp di yokk te dara bañ see fay. donc loolu mooy seen taxawaay ñoom waa bitim réew. ci liggéey bi. donc ñoom tamit porte bu ñu am ci liggéey bi. ñun ñi nga xam dañoo nekk fii. fondé liggéey bi ba mu taxaw ñu woo leen ci. kon ñun tamit wax dëgg yàlla gàcce ngalaama. alhamdulilah gàcce ngalaama parce que liggéey bi fu mu àgg rek. dëgg la ñun ñoo ko commencé muy dem ba génn réew mi. waaye nag ñoom tamit biñ ci duggee. waaw gis nañ ci yokkute boo xamante ne nii ñoom tamit mënuñu si woon a ñàkk a dugg. waaye lépp defarug Cheikh Abdou Lahad la. alhamdulilah kon ñuy nuyu soxna Mame Bousso rek. di ko jox kàddu gi mel ne moom mooy jëriñu soxna yi. te ñu ngi gis mu def ab liggéey bu am solo. ni mu xëccaata soxna yi ba soxna yëpp ñëw. ñu mbooleem ku ne ci daayira bi. soxna Mame Bousso foofu liggéey bu am solo bi mu ci def ñun ñi ngi koy dégg di ko rafetlu fas yéene laa jox kàddu gi it nga wax ci soxna yi ak ci daayira bi ak ñi nga def ba engagé ñëpp bañ mën a ñëwaat tey ci kër sëriñ bi. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay nuyu di la ziar. te di ziaru Serigne Abdou Lahad Diop sama sang bi maa ngi leen di bëgg lu bëree bëri. tey rafetlu jotaay bi di ñaanal suñu wasila suñu bunt Serigne Touba Serigne Cheikh Abdou Lahad. bu yàgg fi lool te ànd ko wér balla ay sax. ànd koog magam ji Serigne Mountakha Bassirou Mbacké magam yu baax yi sell yi. maa ngi nuyu ñëpp di rafetlu jotaay bi. te jéegul bu baax ci kàddu yi. macha allah. soxna Mame Bousso sa taxawaay ci liggéey bi gis nañ pas-pas bi nga ci am ak ni nga lijjantee yitte ji nga def ci soxna yi ba ñëpp tey mën a bokk ci biir liggéey bi nga xam ne am na ñoo xam ne nëbbu woon nañ lool soxna si xalaat boobu fan la jóge ci yow ak it maanaam tolluwaayu daayira bi. macha allah sëñ bi ci kàddu yi ndax boo ma laajee ci daayira Al Ahbab dama ci sawar a tontu. ndax am ñu lu dul moom. ndax yombut. kon nag dañuy santaat yàlla bu subhanahu wa taala bu baax naan jërëjëf Cheikh Abdou Lahad ndax moo ñu ko tànnal. juddoo ci keppaaru Serigne Cheikh Abdou Lahad. duggaat ci biir. kon ñun li ñu war mooy pas-pas ak yéene. moom rek xëy na yéene ji ak pas-pas bi sax taxawaay bi matalewu ko. ay ñi ngi sant yàlla bu baax a baax ndax buñ sañoon tey jii suñu sang yu baax yi buñ geesoo gis ñu seen ginnaaw. ndax biñ ñëwee Al Ahbab soxna yi ak sang yu baax yi yëpp ñoo ko bokk. te yaakaar la ñuy génnee di dem ci àll ba di uti ñu leen liggéeyal. te kenn ku nekk yaa ngi ak sa soxna ci biir kër ga boo amul ñaar am nga benn. ñii yor nañ ba ñett. kon nag lu ñu war ñun mooy teew. takk suñu laxasaay parce que yéene nekk ci keppaaru sëñ di ci xëy di ci gont ndax mooy lu ñu war. jërëjëf soxna Mame Bousso ndaxte liggéey bi daan nañ gis ay at ci ginnaaw. mel ne jëwriñ yi dañ ko daan def lu ji. tey ñu dem ba gis ni yéen ñëpp yi ngeen nekk ci waañ wi macha allah léegi loolu lépp tey lan maanaam nan ngeen ko xalaatee tey ba mu dikk ci yéen ba tax tey ngeen engagé wu ñu ànd ak jëwriñ yi suñu jëwriñ yi liggéey bi. waaw macha allah sëñ Cheikh na ñu ngi rafetlu kàddu yi am na solo waa liggéey bi de engagement bi ñu ci am ndax man de yàlla dogal na ba ma ñëwee ma daal ci waxtaan ak sama sang bu baax ba Serigne Abdou Samad Gaye di ko ñaaral. gudd fan ak wér-gi-yaram. amiin mu daal ma ciy encouragé moom tamit wax dëgg yàlla mu nekk ku am pëseef. kon man tamit li ma war mooy ma am pëseef parce que yéene comme yàlla dogal na tey teewul. li ma war mooy ma teewal sama teewaay teewaaleel ko. alhamdulilah suñu jëwriñ ju baax. di santal yàlla bu baax a baax. kon jërëjëf dañ lay bañ a téye rek comme ko yaa ngi woon ci liggéey bi. waaw tamit ne suba moom suba yàggatul. waaw di soññi rek nga bàyyee say kàddu yi nga xam ne waaw. waaw képp koo nga xamante ne yaa ngi dégg sama kàddu maa ngi la koy ñaan ngi laay war a soolu. képp koo nga xamante ne yàlla dogal na teewagoo. nga ñëw pas-pas bi ak yéen a ñu fasal ko fii ndax mooy lu ñu war. ñu ngi sant bu baax di sant suñu sang yu baax yi bu baax a baax. di leen ñaanal gudd fan gu ànd ak wér gu yaram bu ñu mën ren yal nañu mën déwén lu ko ëpp. amiin barke Cheikh Abdou Lahad di ñaanal suñu
sang bi sëriñ Cheikhouna Abdou Lahad bu yàgg ci lool te ànd ko wér. amiin waay noonu lañ koy ñaanale sëñ Sidi Mbacke xalifa Cheikh Abdoulaye Lahad. amiin yàlla nañ ko yàgg fekkee. jërëjëf soxna Mame Bousso. kàddu yi dama mënut wax. jërëjëf kon sëñ Abdou Lahad xam naa mel na ni teewaay bi xaw naa yàgg ndax taxawaay bi yàgg na ñu ne ci wàllum technique di ko defaraat kon xam naa te mel na yaa ngi ci yeneen yitte ndax bisu sëñ Abdou Lahad moom buñ ko tuddee tudd la ci lu jiitu nga di ko def si kër sëriñ bi xam nañ teewaay ba nga ci daan am sa kër di ko fa saytu di ko fa def kon nag xam naa dañ la bañ a téye rek jox la kàddu yu mujj yi nga tàggatu ko li nga bëggoon waxtu laaj ñu ko yéen nga mën koo jàllale mbooloo bi waaw di santaat rek Serigne Touba Cheikh Abdoulaye Lahad bu baax a baax di gërëm mbokki taalibe yëpp nag di gërëm Soldar TV bu baax a baax ci seen taxawaay comme ni ma koy waxee rek màggal gi daana neex mais tey vraiment da ngeen ci indi beneen méthode boo xam ni dafa am solo quoi ci wàllu technique ci wàllu technologie ci wàllu jëfandikukaayu xarala yi daal yi nga xam ne dafa dëppoo ak jamono gis nañ ni yéen a ngi ci avancé bu baax a baax aussi ñu di leen gën a ñaanal rek ngeen dem ba yàlla defal leen ngeen am ay télé am ay rajo waaw mu nekk télé yi sëñ Touba Cheikh Abdoulaye Lahad ak ay rajo yi sëñ Touba Cheikh Abdoulaye Lahad allahumma amiin loolu yàlla mën na ko yàlla na ko def amiin